nuyu nañ leen ziar leen ñu ñuy suivre ci 4appuis partout dans le monde comme ni koy defee toujours rek tey ñu ngi fii Grand Yoff seet si fi Zarko fas yéene waxtaan ak moom ci lamb ak xew-xew yu am fan yi ci lamb ji. ñu seetaan di dugg si waxtaan bi Zarko maa ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay ziar di nuyu auditeurs u 4appuis yëpp avant tout di jaale suñu grand Issa Dieng. di ko jaale raxam bi gaañu di ko masaw malgré yéex nañ ko yëg mais buñ ko teeloon yëg it dinañ fa dem di ko jaale. di masaw tamit li nga xamante ni moo dal ci axlu làmb métti na nag mais tamit xam nga mooy li ñuy wax rek lu mënta ñàkk faw mu am dañ koy sante yàlla gannaaw dañ ne nattu la tamit mënoon nañ def aussi tamit loo xamante ni ba làmb yi dina mën a am ba tax du ñu egg ci ay tëju làmb wala dara parce que tamit lépp loo mënti gis dañ koy teg ci yoon bu structure bi liggéeyee làmb ji mun na am mun na di continuer ñu jël ay mesures yoo xamante ni yu am solo la. pour gars yi continuer làmb ji. mais tëj làmb daal du solution quoi. du solution bi. kon tëj làmb nekkutoon solution bi. tëj làmb du solution bi. déjà yaa ngi baax yoon seen combat est-ce que ci report yi seen combat kañ la woon kañ la doonoon date bi. ñun suñu combat le 22 août la mais fi mu nekk nii ba léegi amuñu dara loo xamante ni lu confirmé la pour ni dina mën a am le 22 août. c'est. mais le 22 août ngeen jàppoon date bi le promoteur bi jàppoon. kon mën nañu ne ci report yi la bokk. ba pour le moment ba léegi xamaguñu nag quoi. xamaguñu ñu ngi toog di déglu rek. mais am nañu njort ni fa la jëm quoi. parce que ñëw na ba pare. donc bu ñu demee ba aj yenn combat yi tamit suñu combat par force dañ koy aj loolu moom nelawaale wuñu ko sax. parce que xam nga loolu aussi tamit dafa metti quoi. maanaam boog mooy li ma wax démb rek. mettit bi nekkul promoteur yi ñoo koy yëg. parce que promoteur bi ala kulli àllen jouram da nga ko koy bëreel donc mbër bi nga xamante ni moom jàpp jox nañ ko date ba mu dem ba préparé wu jël lépp lu mu yoroon def ko ci làmb ji après ñu puusaat làmb ji kooku moo yëg mettit bi mais buñ ko poussé tamit promoteur bi yow tôt ou tard journée bu la joxaatee beneen journée da nga ko koy bëreel kon promoteur bi amul lenn loo xamante ni da ko ciy metti wala daf ko ciy ñaax non parce que moom contrat bi signé ngeen ko ba pare après day jàppaat jour dem CNG ñu joxaat ko beneen date da nga koy ñëw bëreel kon donc ñoom amuñ dara lu leen ciy métti quoi ñoom. mais est-ce que amul lu leen ciy métti parce que pour fekkee promoteur bi dafa préparer événement am jënd dafay publicité lu fay service d'ordre bi dem ba combat bi def une semaine ñoom annulé leen ko côté boobu yaakaar naa ne. na perte mais tel n'est pas le cas parce que ñoom fayaguñ benn service d'ordre. waaw seen côté yéen waaw c'est même côté ñoom Balla Gaye fayaguñ service d'ordre. parce que programmé nañ rek nekkuñu au jour J. bu fekkente ni côté ñoom mobile combat ñoom mobile. boobu là je suis d'accord parce que ñoom jour ji lañ ko xam ba mbër bi dem ba stade lañ koy soog a xam comprendre nga te boobu tamit mbër bi moo ciy gën a gaañu parce que mbër bi def na ay lépp lu mu war a def ci làmb ji ñëw ba ci jour ji ñu ne ko tey doo bëre comprendre nga léegi même bu dul dara sax promoteur bi mun na ci bénéficier wu parce que jaay na ay billets ba pare comprendre nga service d'ordre ñëwul dañ koy delloo xaalisam mais imaginez mbër bi sëriñ bi mu fay xaalis xam nga du demaat di ko encaisser di ko fayeeku xaalis boobu mu génnee togg def ay regroupement xam nga duñ ko delloo kon kooku moo gën a métti le promoteur bi que ci journée boobu mbër bi moo ciy gën a sonn ci loolu lépp parce que mbër bi li mu financé yëpp kenn du ko delloo donc kon mbër boobu noonu bu amul ñoo xamante ne ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale moom mooy gën a sonn ko promoteur bi parce que promoteur bi ñooñu ñëpp dañ koy joxaat beneen jour pour indilaat ko sécurité am pour ni ñu koy waxatee pour mu defaat beneen journée kon amul lu ko ciy metti quoi moom. léegi yow sa carrière bu ñëwaatee sa carrière bi passé est-ce que mës nga préparer combat ba mu des une semaine wala 2 semaines ñu reporté ko mës na la sa carrière. non man c'est la première fois musul am. loolu la lay def ci mbër nga préparer ba pare physiquement. non mais loolu day damm sa moral sax loolu baaxul day mel ni nga ni jour bi suba dañuy fubal nga dem ba ci jour ji préparer wu yow li war lépp nga def ko ba mu xëy suba yeewu ndekki ba suur dem def réveil musculaire ñëw des lu sol mayo ba pare nga ni ko doo fubalatuñu amatul loolu ci lépp lay metti ak ki xëy di dem di liggéeyi nga jox ko nga ni ko ñëwal suba da ngay xëy mu ñëw préparé wu dem yeewu lekk ba suur nelaw yeewu ñëw ci bërëb bi nga ni ko liggéeyatoo ci lépp la metti dafa mel ni liggéey rek nga xëy di dem liggéey ñu ne tey liggéeyatoo wala ñu ne tëj nañu entreprise bi liggéeyatoo ci ñëpp la metti du ci mbër bi kese. mais est-ce que par exemple mbër bi mënu fa jaaree nekk baisse de forme ba jour combat bi. waaw loolu nag ça dépend ci mentalité mbër bi ça dépend ci mentalité mbër bi quoi parce que bu fekkente ni amuloo benn mentalité bu dëgër mun na damm lu bëri
mais quant à ñun moom xam nga ñun moom sport dañ ko bëgg suñu xol loolu moom wax dëgg yàlla mënul tax ñu nekk ci baisse de forme. te bi nga yëg nouvelle bi ñu ne annulé nañ reporté nañ combat yëpp lan la def. combat yi passé Balla Gaye Bombardier Siteu Papa Sow. ba yëg nga am ci ñoom. benn neexu si. neexul ah parce que loolu dafa nekk loo xam mais dafa nekk loo xamante ni day dundal dëkk bi yaa ngi comprendre mais même pays Europe yi nga xamante ni ñi ngi doon wax dañuy tëj mais actuellement gisoo benn pays Europe bu tëj ñi ngi nekk si seen ay match nit ñi di dem di seetaan yi comprendre nga nit ñi di dem di seetaan te ñiy nekk ci stade bi yëpp gisoo kenn ku ci sol masque malgré ñi ngi naan pikiiru na noog pikiiru wuñu mais du ñëpp comprendre nga mais gars yi ñi ngi respecté mesures yi nañu ubbi stade ñu bëree amul sens stade bi bu naree jël 1000 personnes nga def si 400 wala 500 mu jeex ñu bëre mais tëj moodul l'essence moodul loo xamante ni solution la tëj moodul solution parce que du question wax pour politique wala leneen non mais tëj ci boppam moodul solution tëj du solution quoi parce que dëkk boo amul benn doole boo amul bi yenn doole da ngay xool naka ngay defee yow ba jéem a avancer sa dëkk période bi gars yi ñaan mais Sénégal kese ngay dégg tëj amul beneen pays Afrique boo xamante ni yaa ngi dégg tëj ak loolu parce que amuñu doole boobu parewuñu sax pour loolu donc tamit suñu ñi nga xamante ni ñooy njiiti ñoom tamit war nañu ubbi seen xel tuuti jéem a xool naka la ñuy profité ba jéem a avancer loo Sénégal parce que naa la xamal leen de gis nga làmb ji nii bu yàqoo non Sénégal dina egg fu doy waar parce que booy de 1 am nañu fit de 2 am nañu doole 3 dañuy entraîner 4 amuñu liggéey lan lañ yaakaar muy làmb ji te làmb ji bu yàqoo saay Sénégal sàcc beeg agresseur bi ak agression yi day gën a bëri ci Sénégal parce que da ngay dem Pikine boo yëppay entraîner nga dem Guédiawaye boo yëppay entraîner nga dem Parcelles boo yëppay entraîner nga ñëw Grand Yoff boo yëppay entraîner am doole yaa ngi comprendre kon bu ñu bëggee di jéem a dindi loolu ci dëkk bi nañu ubbil booy sport bi nga xamante ni moom la ñu bëgg parce que sportu làmb xam nga lan moo tax mu Sénégal mënu fi jóge parce que dafa nekk affaire de góor yàlla yaa ngi comprendre affaire de góor yàlla te jeune bu ci nekk ba nga wan ni sa waa gox yow doo ragal góor yàlla nga moo tax ñuy dugg ci làmb dem ba virus boobu topp leen mais loolu nag buñ ko yàqee léegi fan lañ jëm te booy yi ñëpp kenn nangootul jël gaal bi man loolu dama ci kontaan sax bi ñu ne ñoom ñëpp kenn jëlatul gaal bi dañu bëgg a bëre mais nañ leen ubbi làmb ji ñu bëre wax ji yëpp loolu la nañu wàññi li nga xamante ni ñooy dugg ci stade bi comprendre nga ñu tëgg ay combat booy yi bëre loolu kese mooy solution bi. léegi ñoom par rapport ak décision bi ñu jël ñu ne dañu arrêté làmb ji est-ce que nekkul dañu xool ne waa làmb loolu la yellool moo tax ñu ne nañ arrêté làmb bi rek est-ce que nekkul waa làmb ñoo war am beneen taxawaay ci côté boobu noonu waa làmb ñoo war a jug. non c'est-à-dire organisé wu waat du loolu sax dafa am benn groupe boo xamante ni ñoom dañoo topp ci état bi mu leen di jox xaalis moo tax ñooñu duñu wax moo ñu ñuy woowee ay xaw ma VIP xaw ma te man sax duñ sama VIP comprendre nga ñooñu noonu ñoo ne ci ginnaaw ñoom ñoo yore làmmiñu làmb ji yenn mbër yi di wax rek loolu moo tax ñoom c'est lépp lu état bi def rek kontaan nañ ci lépp li mooy structure bi Gris Bordeaux jiite lépp lu état bi def rek kontaan nañ ci ñoom parce que lan dañ leen di compal loolu kese la mais du leneen mais ñun ñii nga xamante ne ñu ngi ci suuf kontaanuñ ci ànduñu ci. mais pour man Gris Bordeaux gis naa ko mu def benn sortie mais wax na affaire bi métti lu kii bi li xew ni waaw mais gis nga looy métti lu tamit boo ci teeloon a jóg lii du ci am ay métti lu duñ ci fekk bu fekkonte ni teel nañ jël ay mesures teel a organiser wu balaa lii di am parce que lii kenn du ne dafa betti kenn yàgg na fi kon donc lii du am quoi mais buñ toogee nag ba mu ne këtt ni jonn ba mu daanu suñu kaw après ñuy toog koo nekk génn di wax naan da ngay métti lu amul sens. kon taxawaay ñoom ñu woowee VIP daal seen taxawaay pour yow des na ci affaire non ñoom seen bopp lañ fi taxawaluñu làmb de seen bopp lañ taxawaluñu làmb parce que ñoom ku ci nekk sa poos ngay dawal kenn dawalu ci loo xamante ni intérêt commun lay nekk ñoom ñëpp intérêt personnel la ñuy dawal loolu wax ji yëpp loolu la. est-ce que ñoom tey yow sa bopp jëm nga leen a rapproché waxtaan ak ñoom si li am ni non man du ma leen rapproché parce que yow boo leen jegee rek dañ naan kii nii dafa am na lu mu bëgg a ut ci parce que sénégalais moo ñaaw njort gis nga nit bi nga xamante ni dafa jóg ñëw ci yow
intention bi nga xamante ne bu baax la pour defar yow doo gis loolu yow li ngay gis mooy que ni kii dafa ñëw jege si ma pour intérêt boppam. mais mooy bi may njëkk ñëw sama première sortie am na benn femme bu ma ko laaj ne ma bu la Gris Bordeaux bu la ñooñu woowoon di nga ñëw ma ne ko si buñ ma woowoon dinaa ñëw mais man du ma fa dem comprendre nga mais tëjuma bunt boo xamante ni damay bañ a liggéey ñoom non non mais du ma jóg dem seeti leen mu ñoom ñi nga xamante ni dañ ne ñoom ñoo jiite les lutteurs en activité ñoom ñoo war a jóg pour dajale lutteurs yi waruñu toog benn lutteurs yi dem ci ñoom parce que ñoom liñ maanaam boog Gris Bordeaux combat am jege seegul comprendre nga. amagul date kon donc moom amul lenn bokkul sax ak ñun cas comprendre nga kon moom ci boppam bu dee fekkante ne loolu muy wax noonu dëgg la ci moom moo waroon sol dàllam pas ay génn média yi wax non moo waroon sol dàllam dem seeti mbër yëpp mbër bu ci nekk mu dem seeti ko loolu mooy yoon. mais est-ce que bu ñu xoolee manque d'organisation bi est-ce que ci côté mbër yi kese la est-ce que làmb tey même promoteurs yi yëpp yéen waru leen def benn dànk ngeen ànd pour que làmb ñu jox ko cër bi moom. mais parce que boo xoolee promoteurs yi. déggoo li ma la wax ñun xam nga ay jamono ñu ngi maa ngi doon naan làmb ji su ma amoon lu ma gënal ñu jox ko Mouhamed Ndao Tyson ba Gris Bordeaux naan moom àndu ci mais kii ñu jox président CNG bii ñu jox làmb ji amul ñu njëriñ kii moom ban njëriñ la am moom yoonam nekku si làmb ji ñoom dañ ko teg foofu noonu rek pour mu leen di fatal turu mais am yow lii da nga ko ñemewoon def Alioune Sarr kan moo ko sañoon def lii kenn yebewu ko noonu ba lii bi làmb musee am ba léegi lii mu ngi soog a am ci làmb mais Alioune Sarr ma ko nuyu au passage moom musul kenn lu ñu wax kenn musul wax ni Alioune Sarr mus na dox ci luy rey làmb musul am lii mi ngi soog a xew fii mais jamonoy Alioune Sarr lii musul am yabuñu ko woon benn du ay yu ñàkk fayda doo ko ci dugal moom lépp looy mënti wax da ngeen koy teg ci yoon même bu dee lii day am sax moom dina ko yëg te dina teel a avertir comprendre nga seede yàlla mais bi mu fiy jógee loolu moo tax ñu ne mani woon ànd naa ci ñi nga xamante ni bëgg nañ ñu jox Tyson làmb ji parce que Tyson dama xam ni même copie la ak Alioune Sarr ñàkkul fayda te doo ko yab mais ñi ñu fi tegal ñi amuñu làmb bi njëriñ nañ waxante dëgg amuñu làmb bi njëriñ ñoom seen turu bopp rek ak seen dooley poos rek jeex na saa doo poos ba ñu macha allah am na solo waaw foofu lañ koy jaaree tàggoo sax ma bàyyi la nga tàggoo rek tàggoo bu gaaw comme noo du bàyyi noonu du jug waaw mooy li ñuy tàggoo rek mooy ñu ngi sant gaa yëpp di gërëm suñu gaa yëpp ñi nga xamante ne xam nga bi ñu ñëwee combat bi taxaw ñu ngi ciy jàpp di ñu yokk doole di ñu pousse tooguñ seetaan ñu benn yoon aussi digganteeg Baye Mandione waaw mais yow loolu loo xamante ni confirmé gu loo ciy wax mais li ngay wax ne laa lay wax quoi mooy sa digganteeg Baye Mandione quoi lañ lay jàppale waaw voilà ñi nga xamante ni combat boobu noonu ñu ngi ci doon jàpp di ñu yokk doole bi pour ñu commencer ku ci mel ni Yves Baraye Cheikhou Kouyaté ñoom Daouda Dev ak ñoom grand comment dirais-je Doro Gueye aussi ñu ngi koy sant bu baax a baax moom tamit suñu génn wàll la ak sama copain pro aussi ñu ngi koy sant bu baax a baax di kontaan aussi tamit ci sama gars yi surtout mbëru Grand Yoff mbooloo yi maa ngi leen di sant bu baax a baax di profité aussi di jaalewaat suñu grand Issa Dieng di ko jaalewaat ci décembre bi parce que yëguñu ko woon quoi ñu ngi koy soog a yëg tey aussi di gërëm aussi waaye nuñ koy waxatee ba jaaxle sama fils ñoom Mouhamadou Lamine ak sama gars yi waaye yeewu kalu aussi ñi ngi gërëm ñëpp daal bàyyiwuñu kenn ñi ngi di wax nag aussi njoon ñoo ngi ca kaw de pare wuñu ba tey ñi ngi toog di la xaar contrat bi dina mat de sa kaw lañ jëm nañ la fëgg ba nga nooy wasalaam